Sénégal fata ino corona ajega kam sahle Sénégal rento den ñaabu corona arido Sénégal ji faale corona e baba dede Sénégal Sa Majesté Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci corona feebar bi am na lëmbe na àdduna ak yes da bandal suñu kaw xeex jot na jël suñu matukaay ar sa bopp ak sa waay question santé nationale réew mu sàggan la sonal ko sa bopp tàng métti yëpp coono ñàkk xel ti solu put sekki ak jafe-jafe nooyi togal mooyu ñëpp woote kër docteur fagaro gën faju te moo gën a wóor coronavirus feebar bu bon réew mi ñëpp booloo xeex suñu noon toj na sin Italie ak yeneen i réew mu ngi bi Sénégal musiba la fi fal joxe loxo nuyoo wóoru ci corona ñu tisoli sa kaw wóoru ci corona dajaloo mbooloo wóoru ci corona raxasoog saabu dàq na corona Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci sangu set sell jëlee na fi tiis yu ne saabu mbaa zel na lay gunge bis bu ne tofal ma sa kanam boo naree oxo gémmiñ gët ak bakkan bul ci def yow say yoxo mouchoir defal ca mbalit ma ngir mu yóbbaale yow sa ayib ya muytu dajaloo bi muytu tamit dox yu bari yi ñu toog ci kër yi ñaan yàlla mbas mi jóge fii ñëpp a war a jóg kenn warul xaar xeex bi ñoo ko bokk feebar bi doy na waar àdduna la xar ñaar Sénégal ak bi xibaar day wàlle day raye lii doy na waar mieux vaut prévenir que guérir nañu dàq corona mu sori set ci biir set ci biti topp digle bàyyi tere xibaar yi ministère laa koy jëli Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci Sénégal fagarule corona am na fi ñu ànd xeex feebar bi Sénégal jot na ci Chers parents, fermer l'école ne veut pas dire de nous laisser traîner dans la rue. Vous devez nous surveiller et veiller à notre hygiène. Je m'adresse aussi au chef d'Ara de bien prendre soin de nos frères talibés. Et nous remercions nos braves médecins. Luttons tous contre le coronavirus. Esprit Ndiadiane, Art Vision, Big Mahou Jolof, Rive Dose, Maïssa Mara, Facha Fatima, ensemble nous vaincrons.